waaw loolu laa lay wax dama ne xam nga Ousmane moom pare na pour dee moom xaru tabaski la maanaam nagu màggal la xam na ne ci cin lay mujjee kon moom xam na ne day dee mais léegi ragalatul dee moom koy pare na pour dee parce que sax li koy firndeel mooy moom nee na Macky Sall day jël bakkanam wala moom mu jël bakkanam moom foofu la toll waaye procès du fa dem bëri na ñuy wax naan dégg ma fu Ousmane Sonko waxee ne du ma dem procès Ousmane Sonko mën naa bañ a wax ne du ma dem procès waaye acte yi mu posé wane na ne moom du dem procès buggul dem procès ndax ay ñooñam wax nañ ko ñi mu àndal ne nañ Ousmane doo dem même boo bëggoon a dem doo dem te loolu naqariwu ko de pour bañ a dem procès non neex naqaru Ousmane de au contraire da ko neex bañ a dem procès moom loolu mooy yéeneem même bu ko waxut bu fekkee waxu ko yéeneem mooy bañ a dem procès te du ma dem ndax moom nee na fii laa yem ci procès bi fii laa yem moom mooy dem na wuy ji ñu njëkk ko auditionné inculpé ko def ko sous contrôle judiciaire ñuy avancé di avancé ba ñu woo ko audition mu dem wuy ji ñu auditionné ko ñuy dem di dox di dem ba confrontation jot ñu woo ko confronté ko ak ki koy jiiñ muy Adji Sarr ñu jóge fa ñëwaat di doxaat ba mu am yu bari yu ci génn ñi ñu war a déglu yëpp déglu nañ leen ñi ci war a taaj yëpp taaj nañ leen léegi nag moom ba nu mu tudd sax procureur def réquisitoire am juge d'instruction bi boucler dossier bi jébbal ko yoon pour ñu mu àtte moom ne na foofu la yem maanaam moom ci bureau juge d'instruction foofu la yem foofu la mën a yem du ko wees loolu kay waxee wolof la comme ci juge d'instruction bureau juge d'instruction jégalu foofu la mën a yem kon kay du dem tribunal il ne sera pas devant la barre moom loolu la wax ci ku dégg wolof loolu la Ousmane wax léegi nag Ousmane buy wax na ko nit ñi di déglu laa wax bañ ko dégloo nopp Pastef nañ koy dégloo nopp ku maandu Ousmane li mu wax leer na du ma dem ay ñooñam li ñu wax leer na du ma wuy ji te lu mu ko jaral moom Macky Sall mi nga xam ne moom mooy nekk ci bopp nguur gi donte sax mën naa bañ a doon Macky Sall ndax état la man état lay wax lu mu jaral état bi moom jaral na ko lu ko raw bu ko jaralee fukk moom jaral na ko téeméer pour mu bañ a wuy ji léegi nag état moom xam nañ ne su la woowee nga bañ a wuy ji mën na laa jël si léegi man sama xel dafa ne yar dem ci li ñu tuddee ci tubaab la syndrome Khadim Bousso waaw man xaw naa njort ci côté boobu daal xaw naa tiit ci côté boobu